Aïcha jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes si see ngi leen nuyu baax ca fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni leen koy defaree di leen toppal kilifa yu mag yi tey ñu ñëwaat jël si jëmm joo xam ne yaakaar naa su ngeen jàkkaarloo moom xam ne jëmm ji yàgg ngeen koo gis ci suñuy écran muy jëmm ji yàlla baaxal muy Serigne Saliou Diène Serigne Saliou tey moom dama bëgg ñu waxtaan ci li nga xam ne moom mooy actualité bi dugg nag ci xam-xam yaakaar naa lépp luy waaye di wër ci xam-xam bu ñëwee fii ci daara ji fekk ko fi bëgg naa ñu wax ci combat bu mag bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal muy diggante Franc ak Reug Reug indi na coow lu bëri jamono ji du ma fàtte benn yoon ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès le roi des arènes war a jàkkaarloog Siteu Yalmbing bi l'empereur des arènes Balla Gaye Arafas dañ ci cos tuuti mais jamono ji accident yu bëri na dee yu bëri nañ ci rutuma dee yu ndaw yu Cheikh bi coowal Sonko ak Jumaay bëgg naa ñu toj ko A ba Z képp ku bëgg a déglu xam-xam nag tey déglu ma Serigne Saliou Diène Cheikh bi ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la ñu bàyyi nga nuyu mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan yi. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim waaw ñu ngi nuyu adduna bi yëpp. dëgg la di jëlee nuyoo bi suñu kilifa si Mountakha Mbacké Bassirou. si mborom yàgg ko fi lool. amiin mboolem kilifa dina yëpp. amiin di ñaan Sénégal si mborom def fi jàmm. di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Issa Diène muy si Abdou Lahat Diène. si mborom yàgg ko fi lool di ko ñaanal suñu sëriñ si Abdou Khoudoss mu ak suñu Abdou Rahmane Mbacké. si mborom yàgg ko fi lool. ba yéene ji amoon si waajuram si borom mot lañu ko si ñun. amiin yaa rabbal alamin si barke maam Cheikh Issa Diène. incha allah amiin yaa rabbal alamin Serigne Saliou di sët Cheikh Issa Diène mais sëñ bi damaa dugg ci li nga xam ne moom mooy waral coow li tey dama bëgg ñu laal tuuti rek ci ñi nga xamante ne bii mooy ndaw ñi nga xam ne topp nañ TikTok bi bëgg siw lool te amuñu kaaraange chaque jour nga xëyeew rek dégg ñu ne diw jógee na fi diw jógee na fi lu waral lan moo waral loolu sëñ bi luy def loolu. waaw si Cissé. waaw ndaw ñi dañoo bëgg feeñ écran. waaw bëgg topp internet bi. te amuñu galaaj amuñu kaaraange amuñu yar. wallaay dëgg la. xanaa ma jamono ji toll na foo xam ne tey. ndaw lu si amul kaaraange. waaw doo gudd fan. laa ilaaha illallah. benn moto yi moom. waaw nawet ren bi gën a si rey ay ndaw yu bëree bëri. moto yi moo tax ku mën a bàyyi moto yi. waaw na nga ko bàyyi. wala ku si képp koo xam ne da nga yor moto. waaw da nga génne juróom-ñaari mbuusi ndox. waaw juróom-ñaari guro yu xonk. juróom-ñaari sondeel. nga sarax ko mag boo xam ne mag bu jaaw la. soo ko defee si mu borom gën a la musal si balaa yi. daa xam ne ren ndaw ñi bëree li leen faat lu si bëree bëri cat la. cat moo leen di faat. dëgg la moo tax képp ku nekk ndaw. nga nekk si internet bi. waaw na nga moytu na nga wuti kaaraange. dëgg la soo ko mënul na nga moytu. ndax am na bët yoo xam ne lu mu xool mu yàqu. waaw am na làmb yoo xam ne lu mu tudd mu yàqu. wallaay dëgg la dañu si bëree dañoo bëgg internet bi. topp internet bi wala dem liggéeyi. mais topp internet bi bëgg yaakaar ne internet bi boo si feeñul rek doo am wërsëg. wallaay dëgg la te sa wërsëg foo nekk gën a fekk boo góorgóorlu si borom dimbali si. mais ndaw ñi nañ moytu internet bi. dëgg la ndaw ñi nañ moytu internet bi. macha allah waaye seen Cissé. man dama laa namoon ci wàllu pour ñu jàkkaarloo. waaw man mi namoon naa la sëñ bi. daa xam nga ne Sonko Diomaye. seen guerre. tàmbaleegul. sëñ bi la wax ni nga ne. sëñ bi la wax nga ne. ma ne Sonko Diomaye laa seen guerre laa. waaw ma ne tàmbaleegul. Sonko ak Diomaye seen guerre tàmbaleegul te ñun fi yàlla may fekk ak tal ba 2027 baa xamul assemblée bi ñu nekk nii. Diomaye da koy tas. te barke alxuraan karim ñu nekkoon si assemblée bi laa ñu si bëree gën a war Ousmane Sonko dem ànd ak Diomaye. barke Cheikh Khadim mooy yaakaar tey ëllëg. ak li fi jot a yomb yëpp. gars yi dañ ko rombaat dem. dama laa wax Sonko. waaw ñi ànd ak moom xaaj bi yëpp gën nañ ko war ànd ak Diomaye. laa ilaha illallah. te assemblée bi Diomaye gën a ko tas. ci sëñ Saliou waxati na de. te li may wax nii bindal tey. laa ilaha illallah. li ma la wax laa ma ne la bindal tey. dëgg la Sonko ak Diomaye. waaw seen ñoom ñaar seen guerre laa. seen guerre. commencé gul ba bu ñu dugg si 2027. commencé gul. mais ëllëgu Sonko ci politique jamono ji ñu affaire yi lëndëm na sëñ bi naka nga ko gisee. Sonko waaw am na si koo xam ne si ñu koy garder. moom laa déggante am na lu wax si Sonko nee naa ko. waaw seen waa ji lu mu mën a ñaanlu bu mucc si kaso na ko def. dégguma. nee naa ko. waaw moom ma ne ko seen waa ji lu mu mën a ñaanlu laa ci mucc si kaso. na ko def. da ngaa gis kaso ci ay mbiram. Sonko dama laa bis bu ñu duggee 2027 laa wax. waaw ay gàllankoor yu bëree gën a commencé ñëw. laa ilaaha fa lay ñoom ñaar seen guerre fa lay njëkk fa lay soog di tàmbalee. foofu lay tàmbalee mais jamono jii nii xam nga Sonko rek ngay gis muy wax. waaw mais Diomaye bu ñu duggee si 2027 day jëf Sénégal lay gis. moom du wax day jëf. moom day jëf. ci Serigne Saliou
mais sëñ bi dafa am loo wax tànk ci ndorteel li muy wàllu moto yi ak accident yi te ba xoolee Sénégal ndaw yu bëree dañoo yor ay moto Jakarta ñi yor yeneen moto di ci liggéey di ci daan seen doole comme sarax bi nga wax soo ko mënee répété waat comme nuñ ko àdduna bi yëpp mën koo déglu ndax ndaw ñi dañ ciy jëriñoo. waaw képp koo xam ne da ngaa yor moto. waaw na ngay génne juróom-ñaari mbuusi ndox. juróom-ñaari sondeel. waaw juróom-ñaari guro yu xonk. waaw nga sarax ko mag boo xam ne dafa bi jaaw nga ñaan suñu borom musal la si balaa bi. dëgg la ndax ren moom. dee ndaw yi gën a bëri moom. la ilaha illallah. ñu ngi ñaan nag suñu borom muccal si. dëgg la bépp jullit. amiin yaa rabbal aalamiin. waaye deewu ndaw yu ren. non dafa ndër a bëri si nawet bii nii. mu ngi noonu kon képp koo xamante ni moto nga yar di ci liggéey ñii di ci cag-cag maane wala nga yor moto sax di xëy di daani sa doole di dem sa place dégg nga li sëriñ bi wax da nga génne juróom-ñaari mbuusi ndox juróom-ñaari guro yu xonq ak juróom-ñaari sondel nga sarax ko mag mu buy jaaw pour ñaan ci yàlla musal la ci balaa yi nga xam ne ni mu ngi wàcc ci nawetam ren bii rawatina accident yi nga xam ne moom mooy dal borom moto yi waaw incha allah noonu na ko ñëpp defandoor incha allah Cheikh bi ñu dugg ci sport tuuti waaye bala maa ñëw ci sport bi damaa bëgg ñu am ci luñ dugg muy wàllu mballu xale yu góor yi bare sëñ bi dañoo nekk ci mballu yi di mballoo ba seen kàttan yàqu nga yor ay garab yoo xamante ne képp kuy mballu ba jëflante ak yow tàggoog moom. waaw si ba maa dugg si wàllu mballu dama bëgg a dugg si buntu bi nga xam ne. waaw képp kuy dem si hôpital sax. waaw da ngay dem ñu xoolal la. muy wàllum seet. waaw yaakaar naa kuy dugg sa kër ci buntu bi nga war a jaar sax. waaw si loolu ci man la waaw. wàllum seet. man chaque jour dama koy wax. waaw du ma ne Sénégal maa fi dàq seet. waaw waaye barke Alxuraan Sénégal kenn dàq ma fee seet. dëgg la képp koo xam te da ngay lijjanti ay papier. wala ngay takk soxna. waaw wala ngay jënd oto. wala nga jënd terrain. waaw wala ngay tukki. bis moo xamee sa tur ak sa sant. man si kurus laay seet. waaw su fekkee ne gàllankoor da see am ginaa la ko wax. su fekkee ne cat moo la jàpp ginaa la ko wax. waaw su fekkee ne dañ laa liggéey fa ñu suul liggéey ba barke Alxuraan ginaa diw dañ laa liggéey fii lañ ko suul. même boo moyen yàlla laa même boo njaaloo ma yenn saa damay seetal nit mu njaaloo ma ne ko bàyyi mooy yàlla tëgëram tuub yi. la ilaha illallah ndax gàllankoor yi yëre dal yëpp mooy yàlla moo la koy teg. xanaa xam nga nit a ngi ñaanlu di dem fu nekk. fekk njaaloo gu bëri moo ko dema indi ko ay gàllankoor tëj ko ba xam nga njaaloo day gàttal fan. njaaloo day tëj wërsëg. njaaloo day tax lépp loo yor sa loxo bu bënn. allahu akbar. njaaloo bi di gën a dema boo koy def sax da ngay dem ba da ngay dootoo nduru nit parce que gën a la di nga dema dem ba da ngay ñaaw. waaye man képp ku ma seetal la lépp lu nekk si yow muy jafe-jafe. muy wàllum gàllankoor. ginnaaw la diw mën a li may gàllankoor te tamit sarax yi ngay génne soo ko génnee suñu borom bi la si muccal. si kàttanu yàlla incha allah rabbi. macha allah ñu dugg ci wàllu mballu mi yaakaar naa li ma fi gis moom képp koo xamante ne bi yaa ngi nekk góor goo xam ne xale bu góor boo xam ne da ngay mballu moom boo jokkoo ak sëñ bi incha allah rabbi tàggoog moom. waaw su fekkee ne da ngay fooyee sa bopp. waaw muy da ngay mballu. te mballu baaxul mballu day indi néew kàttan. waaw mballu day delloo awra. mais képp koo xam ne tey da ngay mballu. waaw te am na ñoo xam ne dañuy mballoo pare toog jooy. wallaay waati na dootuñu ko defati. amul bitéel bi képp ku ma ko jox boo ko sangoo ñetti fan. incha allah di nga tàqalu ko mballu. su fekkee ne tamit da nga am mballu ba sa awra dellu xanaa xam am na ñoo xam ne danaa yokk awra amul. waaw gaa yi ne ak ñoo mën a weddi. parce que xam nga dañaa yokk awra amul. parce que ñi nga xam ne dañuy nekk si internet bi naan dañuy jaay wàllum yokk awra. da waxuñu dëgg dafa bëri. waaw dafa bëri barke Alxuraan yenn saa nit damay woo téléphone na ma sëñ bi jaar naa fi yàlla xam ne man sax damay am kersa. dëgg la waaye képp koo xam jox naa sama pomade bii. sa awra gàtt te judduwaale woo ko parce que nit booy wax da ngay wax loo xam ne tey. waaw judduwaale woo ko sa awra gàtt. mu dab la barke Alxuraan boo ko diwee juróom-ñaari fan. sa awra gën a gudd gën a rëy man li ma la wax boo ko gisul. barke Alxuraan war ma delloo sa xaalis. juróom-ñaari fan boo ko si diwee gën a guddee sa awra gën a ko rëyal. allahu akbar incha allah rabbi si kàttan dina gudd gën a rëy. incha allah nga yegg sa bopp. incha allah ma dugg tuuti ci ndoxum siti moom sonal nañu bëri sëñ bi. waaw su fekkee da nga am problème ndoxum siti. waaw muy ndoxu siti boo xam ne tey day tàngal sa yaram. te ndoxu siti bu la jàppee mën na laa def néew kàttan. waaw ndoxu siti mën naa dem su fekkee ne jigéen nga mën na laa tee am doom. waaw bi la góor nga mën na laa tee am doom parce que sa walax njaani ni muy war a dundee du ko dundee. dëgg la waaye man képp koo xam ne tey ndoxum siti laa dal. wala néew kàttan. waaw wala Amérique. incha allah rek ñaari sase yi. waaw mooy faj ndoxum siti mooy faj néew kàttan. waaw mooy yokk maniw
képp ku ko jël même boo amoon yow 70 ans. waaw nga dem a dem ba mënoo sëy benn yoon. parce que alxuraan boo jëlee traitement bi ginnaaw traité ba nga teqalu ko wàllum néew kattan boo xam ne néew kattan moom. dëgg la nga si am waaye dootu la dal. ñaari sase yi mooy faj néew kattan mooy faj ndoxum siti. mooy traitement su fekkee da nga am émérite. waaw mais émérite bi nga xam ne tey dafa génn. waaw émérite bi nga xam ne tey day jooy sa biir. émérite bi nga xam ne tey day def ngelaw. waaw ngay ngelawal. benn sase bii mooy faj émérite bi nga tàqaloo ko wàllu émérite. su fekkee émérite dafa génn. waaw pomade bii boo ko si diwee juróomi fan. day dagg picc ba da nga tàqaloo ko wàllu émérite laa la wax. macha allah si kàttanu yàlla. macha allah ñu soog si mbal incha allah. macha allah Cheikh Issa incha allah macha allah macha allah sëñ Saliou Diène di sët Cheikh Issa Diène mais sëñ bi combat bu mag bi nag combat royal diggante Sa Thiès ak Siteu moom laa bëgg ñu tàmbalee tuuti soog a ñëwaat ci garab yi combat boobu yaakaar naa kenn ki moom xam nga ko bu baax yàgg nga koo ngeem muy Siteu combat boobu sëñ bi nan la taxawee jamono ji loo ci gis. waaw bu fekkee ne combat Siteu Sa Thiès. waaw baa xamoon ne làmb jooju noonu. gën a jàll. waaw ñu aj benn mbër mi. dina jàll ñu aj benn mbër mi. ñu aj benn mbër mi parce que gàllaaj bi ñuy teree si sat bi. nit gu ne ko fi indi làmb ji jàll ay nit di ko taf di wax si moom. laa ilaha illallah dana am mbër moo xam ne dana dëgër bopp ba lépp lu ñu tere si gàllaaj mu bañ a ñëwee sax dina ko indi loolu mënul ñàkk si làmb. ndam dina ko jaral loolu mënul ñàkk. baa xam nga ne Siteu Sa Thiès. Sa Thiès làmb mu murloo. waaw man dama see ñaan. combat Sa Thiès Modou Lo. combat Sa Thiès Modou Lo dama see ñaan. waaw te man ñëpp xam ne ne si Siteu mooy sama mbër. waaw loolu moom gaa yi waaye làmb ji nag Siteu ñëwagul. ñëwagul. waaw Sa Thiès tam ñëwagul. waaye Siteu su fekkee ñëw na. waaw barke alxuraan dama naan ko teel dama naan leen teel leen seen xaalis ba làmb ji jàll nga soog mooy fay xaalis bi. allahu akbar dama naan leen teel leen seen xaalis. bu ngeen am victoire laa nga soog mooy fay. la ilaha illallah. xam nga làmb. waaw làmb affaire ceddo la làmb amul yàlla amul yónent bi. làmb ku si ñaan ku si nekk sax yow boo ko tuul boo dee yow yàlla gën a wóotu moom. parce que làmb affaire njabar la. waaw daa doy waar de moom. waaw daa doy waar de. waaye man làmb jooju laa la wax. man su ma si liggéeyal laa wax. waaw ànd ak Siteu. Siteu day daan. waaw xam nga mbokk ma sëñ yi nga xam ne dañ naan dañuy sikki sàkk. dañuy sikki sàkk man ngay dégg man su ma si ànd ak Siteu laa su ma si ñaanee. gën a taxaw ma ne la si làmb dama see ñaan waaye su boobaa. waaw Siteu dama naa leen di ngeen téye seen xaalis bi ngeen am ndam ngeen soog mooy fay. loolu di ko wëlwut sa bopp moom daa ne combat Reug Franc mais Siteu Sa Thiès bala ngaa ñëw ci Reug Franc dafa am loo wax sànq ci ginnaaw Siteu ñëwagul Sa Thiès ñëwagul day wane ne ñoom ñaar ku ci njëkk moom ngay ñaar wala da ngaa farewoo ci Siteu ba pare loolu laa bëgg nga toj ko sëñ bi. waaw làmb yooyu man Siteu mooy sama mbër. waaw loolu moom ñëpp xam nañ ko maa lay dugal fu ne loolu moom. waaw loolu moom ñëpp xam nañ ko. waaw waaye su fekkee ne Siteu dafa ñëw. man dama koy ñaanal. waaw waaye bu ñëwul. waaw waa kër Sa Thiès ñëw. waa kër Sa Thiès non Sa Thiès du ma ko ñaanal damay toog seetaan. day toog seetaan. waaw damay toog. doo ci jàppal comme ni nga jàppaloon ci combat Modou Lo bi. combat déedéet loolu du ma loolu du ma mbër la moom moom laa Siteu ngay xaar. waaw Siteu moom sama mbër la. waaye li ma lay xamal mooy Reug laa. Reug Franc. coow laa ngi noonu de sëñ bi. Reug Franc. Sëriñ bu si wax. dina la vaar. baa xam nga ne làmb jone victoire xam fu nga foqatee boobu bi soufflé. laa ilaha illallah. Sëriñ Saliou waxati na de. te bis bu làmb ji dese ñetti fan. waaw boo ñëwee fii nii. ginnaaw la dee na la diw. waaw boobu bi soufflé temps làmb ji temps de minute lay am. waaw kii daan nii lay daane. te ni nga koy daane penku la wala saw ginnaaw la ko wax. allahu akbar Moussa Thiel. baa xam nga ne Ada Fass. waaw fa mu demoon ba daan. Uma Sène na fa dellu Ada Fass làmb ji nii jokkagul barke alxuraan ma la ko wax. Ada Fass Balla Gaye. Ada Fass Balla Gaye. Ada Fass fa mu demoon ba daan Uma Sène na fa dellu na xoolaat làmbam leeru si moom. ma si saa man sëñ bi maa ngi denc secret yooyu foofu noonu. fa Ada jaaroon. fa Ada jaaroon ba daan Uma Sène. na fa demaat. wala Issa ñoom xooloo ko làmb yi làmb yi ñëwagul de des na lu bëri mais làmb yi di may wax ak yow nii. waaw leeru su ko dem. dëgg la te lu mu gën a moytu na ko moytu. waaw lu mu gën a moytu na ko moytu. waaw lu mu gën a moytu. na ko moytu. dëgg la ndax Balla Gaye làmb ji da koo bëgg. da koo bëgg trop. dëgg la da koo bëgg. mais bala ñoo yeggali foofu bëgg naa xam nga may ñu tuuti ci wàllum kaaraange sëñ bi comme ni nga ko waxee kaaraange nekk lu am solo ci dëkk bi rawatina jamono jii nga xam ne Sénégal yi yàqante bi dafa bëri
nit ñi dañoo soxorante nit ñi dañoo iñanante dañuy gis kenn kuy dem rek ñu ne dañ koy fakkastal ba fexee dam ay tànkam. waaw bala ñuy dugg si wàllum kaaraange dama bëgg a ñëw si wàllum noot waaye lu njëkkee si wàllum kaaraange ba pare. waaw su fekkee ne kaaraange. ndomb gi. waaw gis nga ndomb kànnaar gi. waaw ndomb kànnaar gi. ndomb li bis boo ko takkee. képp ku la korte day dellu si kawam. allahu akbar ku la liggéey dee ku la dóor boo gawee juróomi gaw yi boo ko ruuxul si ginnaaw. du jug. allahu akbar la ilaha illallah. ndomb gi nii te ndomb gi day ànd ak tul. waaw képp ku la jam paaka du dugg. ndomb day dox si kaaraange day dox si wàllum korte day dox si wàllum képp ku jël loxoom dóor la ko laa wax. waaw comme ni xale yi def jékki-jékki kar jékki-jékki rek fekk dóor la waaw dama laax sa baaram bi laax boo ko dugalul laax si ginnaaw gi laax du jug. allahu akbar ndomb gi nii si lay dox. laa ilaha illallah. incha allah kuy gis koo jot dóor de moom da nga dóor koo xam ne te ndomb gi day ànd ak sangat goo xam ne tey day ànd ak balu teng si. waaw nga taxaw fu kawe sangoo ko. waaw gis nga balu teng si boo ko dóoree lépp loolu nit defoon bu bëgg a juddoo muy wàllum cet ak lépp si sansam lay deñ. allahu akbar te lu la waay defati comme balu teng si boo ko dóoree mu dellu si kawam. waaw noonu lay def incha allah. laa ilaha illallah lépp lu waay defaat lu la def daal day delluwaat ci moom. day dellu si kawam. macha allah ndombal mankaañe la moo nekk nii. ndombal mankaañe la. macha allah comme ni nga ko waxee léegi wàllum nopp ndax góor ñu bëri dañuy yor xale bu jigéen yor seen xaalis di ko financé ba dara desul lu may takk ñu indi ay ñol-ñol wala jigéen gi si boppam sax am na xale yu jigéen yoo xam ne dañuy am seen góor di ko financé dem ba war leen takk mu bàyyi leen fa dem seeti keneen. suñu sujet. waaw noot. barke alxuraani karim man képp koo xam ne laa bëggoon nit topp la comme ni xaj ji toppee boromam. waaw man bu ma noot loo dama noot gi may def du ma ko def si affaire yi caaxaan. dëgg la suñu sujet daa am loo xam ne tey damaa méttoon si wàllum noot. waaw dama ko woon si sa site bii. dama sëñ bi damaa bëgg a nootlu. waaw te ki may noot dama ko bëgg a takk. dëgg la suñu sujet ma liggéeyal ko ma ne ko nag li may liggéey su ma ko defee. si yàpp ba jox xaj mu lekk ko comme ni xaj yi toppee borom lay ndaw si toppee. dëgg la waaye na nga fexe ba ne nekk sa soxna. dëgg la léegi waa ji dugal li may dugal ma liggéey ko pare. mu waat ma naan ma ndaw si damaa sonal ak sant mënu maa am jàmm ak mënu maa am nanga xam na laa def ak moom. dama koo dëddaleeg moom. ndax man si man dëddale noonu laa ko mënee. sëñ bi lay wax ne yow. am na dëddale boo xam ne laa wax man. waaw su fekkee dama laa nootal. nga nekk nga def affaire caaxaan. waaw dëddale bi su ma jëlee karawu muus karawu xaj boole ko li ma koy boole taal ko barke alxuraan karim comme xaj ak muus laa wax. la ilaha illallah. na xam lu tax. waaw nit ñi yenn saa yi da nga gis diggante yoo xam ne nii dañuy mooy yàlla. dëgg la waaw wala nga gis nit am na ñoo xam ne dañoo doy war. wala nga gis nit. topp koo xam ne sa waaye du ko amal njariñ. wallaay dëgg la waaw. waaye man wàllum noot si man nit bi la noot. tur laay soxla sant. waaw tur ak sant laay soxla. li may liggéey su ma ko liggéeyee gën a topp comme ni xaj di toppee boromam te loo ko wax gën a ko def te fekkee da ngaa bëgg nit ki takk la far force da lay takk. waaw su fekkee nit ki da ngaa feree si moom. lu nekk mu jékki-jékki bëgg laa bàyyi nga dem fu nekk munoo ko jàpp. man koo mënul jàpp man képp koo xam laa sa bopp mi ngi féete kaw sa tànk di féete suuf. waaw barke alxuraan mën naa la jàpp te baax man wàllum noot. yor naa si secret boo xam ne yow photo nit ki nga bëgg a noot. waaw nga may envoyé ak sa photo. am na lu may liggéey si wàllum deret. barke alxuraan kaw su ma ko liggéeyee ba suul ko. waaw dee moo leen tàqalee. allahu akbar la ilaha illallah. moo tax man du ma ko def si affaire caaxaan. dëgg la waaw walaay loolu de moom kenn du ko def ci caaxaan. waaw loolu da ko def ci caaxaan. moo tax man képp ku nekku si sëy wala nga bëgg takk nit ki ma xool ko ba pare. du ma la ko liggéeyal. dëgg la. incha allah mais wàllum amuñ gone ndax jigéen ñu bëri dañuy nekk ci buumu sëy soxla gone mais pour ñu am tout tànk daal day nekk loo xamante ni bii du doy waar la ndax ay feebar yoo xamante ni bii day ne si ñoom. waaw su fekkee nit ki. waaw da ngaa sëy lu yàgg. munoo am tout tànk. man dama naa ndax dem nga hôpital. waaw boo demee hôpital waa hôpital gisuñu dara man dinaa la seetal. waaw su ma lay seetalee li ma lay jox. waaw doo fay dara. man doo fay dara. doo ci laaj dara. da ngay dem ba suñu borom def na yow mii toll nga diggante nga soog may fay xaalis. la ilaha illallah. ma wàllu am doom du ma si fayeeku nit dara. fekk yow fekk gisul résultat doo. loolu de ko wóorul xam-xam. doo ma fay moom waaw. mi wàllum këyit laa yemalee. man wàllum am doom. waaw wàllum këyit du ma si fayeeku kenn fekk gisul résultat. dëgg la. su fekkee ne da ngaa nekk bitim réew wala nga nekk fii di wut ay këyit. ak këyit bu ma la doon dama lay seetal génne la sarax yi jox la ay sangat ngay sangat bis boo demee ba gis résultat. waaw comme su fekkee ne da nga nekk Sénégal bëgg ay këyit. dangay bàyyi ba këyit yi sottee jàmm incha allah rabbi. waaw li nga waxante yow nga sax mooy fay su fekkee da nga nekk bitim réew da ngay bàyyi ba sa këyit génn
waaw nga ne ma sëñ bi lii nga wax nag ma ne la waa nga ne ma kayit bi génn na sa xaalis a ngi nii sa xaalis nga nii baax nga ne man wuute naag ñi nga xam ne sëriñ su bëree bëri day lekk xaalis nit man li moom wax dëgg yàlla gisa man damay xalaat guddi gu njëkk si bàmmeel dëgg la waaw lu mat a bàyyi xel waaw te Sëñ Samba nee na guddi gu njëkk si bàmmeel lu ko doon xalaat loolu la ngay defal wallaay dëgg la sëñ bi te adduna bi yàggul waaw fi ngay juddoo ak fi ngay màggee wallaay ak fi ngay màggatee ak fi ngay dee benn la wallaay dëgg la moo tax man du ma lekk xaalisu nit du ko boleke dëgg la barke alxuraan waaw du ma wax loo xam ne tey mënuma ko man sama wooye du ma ñaan lu ma man gaa ko wax su ma mënut dama naan la mënuma ko dëgg la waaw waaye sama wooye nag bëgg fa nekk naan dem naa fii man dama lay boleke waaw mais sëñ bi comme li nga wax léegi mosoo cee am jafe-jafe maanaam nga ñaanal nit ba ay kayitam génn mu lay làkk ay chinois man su ma la ñaanalee nga gis ay kayit waaw yow joxoo ma li ma la wax ak yow barke alxuraan dinaa def loo xam ne laa yow kayit yi doo ko jëriñoo waaw man moom du ma tooñ kenn waaw waaye képp koo xam ne damaa sonn si yow li nga waxate moom defoo ko wax dëgg yàlla moom dinaa def loo xam ne moom yow loolu ma ñaanal noonu nga gis doo ko jëriñoo dëgg la waaw gars yi dañoo doy waar waaw man moom wax dëgg yàlla man moom du ma lekk xaalis doomu aadama di ko boleke ci wér te samay appel maa ko wuyu sama bopp macha allah waaye ku ma jëflanteel si kàttanu yàlla li ma jëflante ak yow waaw ginaa su sa àq ba suñu borom dogal loolu waaw waaye li ma jëflante ak yow nag moom li nga diggoon ak man loolu moom bés bu ko yàlla yombalee par force moom dama koy jox moom waaw parce que maa ko liggéey yaa ko liggéey waaw mais dafa am loo xamante ne bi dafa am ci jamono ji muy maanaam nga gis nit rek bañ ko mu ne ci koñ tekki fa dara wala si dëkk nga naatal ko mu jugee ko foofu ne mes ay mbokkam dootuñ ko gisati sëñ bi gis nga képp koo xam ne tey waaw dangaa bañ loolu dal la moom loolu moom dama koy maye waaw na nga wut sungufu sungufu xaax cooy sungufu xaax cooy waaw sungufu tëli tëli waaw sungufu tëli waaw tëli nga boole ko xorom juróom-ñaari doomi kaani waaw nga boole ko këriñ bu mokk bi nga sangoo ko fu kawe waaw képp ku la liggéey si kaw suuf même sëriñ bi sax su fekkee day fas waaw loxo yi day tàng jër ba lay bind taat day tàng jër la ilaha illallah waaw loolu moom loolu yaa ko may gratuit waaw loolu moom maa ko may gratuit allahu akbar waaw loolu moom maa ko may gratuit macha allah cheikh bi loo ci bëgg a yokk loo xam ne laajuma la ko woon waaw xanaa di joxe naafale gi nga xam ne naafale Tuuba Bakar la waaw muy naafale gi nga xam ne moom yittewoon nañ ko ñun waaw naafale Tuuba Bakar gi nga xam ne samedi lay nekk juróom benn rakk la rakk bu si nekk faatee benn yoon la sootu lixlaas juróom-ñaari yoon ñett sëlma lay nekk soo paree nga def astafurlah téeméer ñaan suñu borom jéggal waaye jéggalu moom waaw dañ na jéggalu soo ko defee comme xayu safara nga teg sa tànk xam doo ko tegaat dëgg la waaw teggee rek daw de waaw noonu la ñuy jéggaloo dëgg la waaw di ñaan Sénégal suñu borom def fi jàmm amiin yaa rabbal aalamiin di ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne tey ñoo tax xalifa muy seen Abdou Rahman di ñaanal suñu kilifa si Abdourahmane Mbacke si mborom yërëm ko te jéggal ko di ko ñaanal suñu sëriñ si Afia Mbacke mu suñu fàllu suñu borom yërëm ko te jéggal ko di ko ñaanal suñu waajur bu góor suñu borom yërëm ko te jéggal ko te di ko ñaanal même ñëpp képp koo xam ne tey nekk nga jullit te gën àdduna ñu ngi la ñaanal jéggal ak suñu borom ak yërmandeem di ñaan ñi nga xam ne ñoo fi nekk waaw di ñaan mujj gu rafet di ñaan suñu bopp yërmande suñu borom ab jàmm moom chaque jour gën a def loo xam ne tey bu ko suñu borom attee rek mën na ko siy duma waaw moo tax di toroxlu di ñaan rek di saraxe loolu tamit baax na ba pare sàkku sarax dafa baax si doomu aadama waaw woo di xaar di dem si sëriñ ba sëriñ bi wax la da nga soog saraxe dëgg la yenn saa yi nga génne sa xaalis xool koo xam ne tey dafa néew doole nga dimbali ko te yàlla tax dëgg la wala yenn saa yi nga jënd ceeb xool koo xam ne dina néew doole nga dimbali ko te yàlla tax wala nga jënd dugub wala nga jënd ndox wala nga jënd fruit di ko saraxe sarax yooyu noonu day tax ëllëg yooma xëyaam sarax yooyu noonu gën la mën a dimbali si lu bëree waaw di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dëgg la macha allah am na solo Serigne Saliou Diène di sët ci Cheikh Issa Diène wax dëgg yàlla xam-xam dong moom moo fi feeñ li mu ko wax dégg nga ko képp koo xamante ne bi yaa ngi doon teewlu émission bi ndigal jëfee numéro téléphone yooyu ci écran bi moom mooy numéro téléphone Serigne Saliou Diène yaakaar naa comme ni ñu ko waxee ci début à la fin xam-xam dong ngeen fi dégg ay ca mbokk yi leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu dellusiwaat yéen ci beneen yoon ci beneen xam-xam ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf